Et j'interpelle une fois de plus l'État du Sénégal. Un État ne doit pas être faible. yàgg naa di interpeller monsieur le président de la République yu bëri suñ ko defoon noonu tey duñu nekk fi ñu nekk nii. Un État ne doit pas être faible. tey li xew Sénégal la ñuy wax ci média yi kenn ñeme ko woon def ci Senghor kenn ñeme ko woon def ci Wade kenn ñeme ko woon def ci Diouf kenn ñeme ko woon def ci Macky Sall tey rek gis ngeen benn vidéo benn waay bu taxaw ne régime bi ils vont empoisonner toute l'opposition xam naa leen loolu ñemewoon nañ ko def ci yeneen jamono c'est parce que dañ leen laissé ñu def loo wax ñu ne non on doit montrer qu'on est différent un pays. situation bi kon kan moo ci am responsabilité man ko naa dama naan kenn la muy son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Faye ziar kontaane jox cër mbokk àdduna ziar kontaane jox cër mbokk internaute C'est le bon TV konaa mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité seen chronique comme niñ leen koy tàmm di defalee ci actualité réew mi waaye balaa noo sori rek dañuy wax bàkk bi dooley jën ndox la dooley saxaar raay la mais dooley site internet chaîne YouTube abonnement la aimer commentaire et partager xam naa ni yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV di nuyu ñëpp nag ku lim doo matal mais maa ngi bëggee ñëpp fépp fu waay nekk rek di teewlu di ñu bëggee di ñu ñaax ñuy prôné li nga xamante ni mooy élégance ak éloquence bañ a mel ni waaw xaju garage boobu nekk Ndakaaru waaw nga xam ne moom il n'a pas la force de l'argument il a l'argument de la force muy Barthélemy Diaz nga xam ne moom argument de la force la am te nit politicien surtout leader da ngaa war a am la force de l'argument mooy comme Seydina Ousmane Sonko mu sell mi nga xam ne il sait convaincre il s'est parti de rien du tout pour accéder à certains niveaux fi mu jóge sori na xàllam yoonu ba egsi fii tey bay fal di falaate donc nag loolu discours moo ko mën parcours bu rafet moo ko moom soo ko amul nag l'insolence est l'arme des faibles maanaam ñàkk teggin mooy doole yi ñi amul kàddu ñi amul xalaatin ñu amul idée ñi amul lu ñu wax waaw donc nag waxtaan wi tey fi ma koy teg tey wi may teg waxtaan wi foofu la mooy damay ñëw jàngat discours Seydina Ousmane bi nga xam ni mu ngi def polémique ak li nga xam ne mu ngi xew ci réew mi muy hypocrisie bi nga xamante ni yàgg naa ko dénoncer te hypocrisie bi nag maa ngi ko gis au sein de l'État yàgg naa barki démb rek sama vidéo mujj yéen ñi may teewlu toog naa fii ne leen l'État est faible dama yaakaaroon nag Seydina Ousmane dafa bokk wala dafa favoriser faiblesse boobu mais tey dama gën a amaat fierté ci moom gën a amaat mbégte ci moom waaye gën a gëmaat ni ku jara topp la ku jara bëgg la ku jara sopp la mooy yàgg naa dénoncer faiblesse bi nga xam ni état bi mu ngi koy demee xëy na peut-être dañu ko joxul nopp biñ ko war a jox wala ay garmi yu am nopp garmi ñoo ko déggul ba tax tey yi am te ku déglu discours am bi li ma leen ci bëgg a dégtal ngeen dégg ko li ma bëgg ngeen dégg ci discours Seydina Ousmane mooy mu ngi wax ak Diomaye Faye ne ko nii ñuy doxalee ak gaa yi baaxul le président de la République waaye Diomaye dégg ko loolu la quoi il ne faut pas que aussi ñu naxante quoi te nag loolu mooy sama base waxtaan parce que Seydina Ousmane parce que ñun moom boo loo xaw a wax xaw nañu koo xam te ku xeeb Seydina Ousmane ñu yàpp la koo mën a doon nag ndax kenn du moom ci ñun kenn du moom ci taxawaayu Sénégal te képp ku bañ Seydina Ousmane nekk biir Sénégal baaxuloo te képp ku koy yabit moo la gën ba gën ku la gën wallahi parce que daf ko prouver waaye balaa maa ñëw ci loolu damay leeral kàddu yi ba pare Seydina Ousmane ñëpp ñu ngi jàpp gatsa gi mu woote c'est normal moo lay wan ni dafa positif rek dafa constant rek ndax mënul nekk opposant nekk ci nguuru donte nag fayir boobu état bi fayir daf cee am responsabilité boo xam ni kenn mënu koo dindi donte nag
mën na am la mu ca bëgg na mu ko bëggee doxalee wuñu ko noonu ndax dafa am fu ay responsabilité mi yam waaye am na responsabilité ci fayit bi nga xam ni fay état bi fayir na ko ci injustice bi ak laisser-aller yi ak ruube bi nga xamante ni nii ay nit yu tekkiwul dara ñu ngi koy def askan wi nga xam ne defu leen dara. L'État doit être fort moo boobu nag dafa dem ba dafa nekk délit ndax li tax moo boobu dem ba mu nekk ñu nekk complexe des fois ñu nekk complexe ci bañ koo wax parce que dafa am ñu fi nekkoon doon sàkketoo tur woowu di rey askan wi di leen noot di leen toroxal suñu waxee mu ne l'État doit être fort léegi nag dem na ba nag piège boobu dañ cee dugg mooy suma xarit suma wóllëre le meilleur chroniqueur Mame Birame Wathie li mu waxoon mooy les pièges de la rupture buñ ko waxee ak bu ñu ko waxul Diomaye dafa dugg ci les pièges de la rupture boobu ñu doon alerter Diomaye daf cee dugg te nag il faut nga génn ci parce que ñun faluñu la pour nga ñuy wax ni man damaa baax faluñu la pour nga ñuy wan ni yow da nga rafet jikko faluñu la pour nga ñuy wan ni yow da ngaa sentimental émotion non faluñu la ngir la te gis naa ni ay mbiru émotion rek nga ñuy jéem a wan maanaam dañ ñuy jéem a ay ci émotion daal nga ñuy dugal maanaam ay film indo sax lay gën a nuru daal te vraiment on a traversé des moments très très difficiles pour redresser ce pays kon nag Seydina Ousmane waxam ji li tax ñu war koo jàngat mooy que ni amul keneen ku ñu war a déglu bu dee am na ku ñu war a déglu ci Sénégal ci ku bëgg Sénégal ki nga xam ne intérêt gënalu ko intérêt Sénégal ku am Ousmane Sonko sa wet war koo mën a déglu ndax koo xamante ni àdduna bi yëpp dañ ne la yow la ñu jaay la doole nga am yeneen opportunité nga ni déedéet sama xarit bii sama wëllëre bii li nekk ci moom ci mbaax nekkul ci man jël nguur ak lu ko ak lu mu làmbool jébbal ko koo xam ne bokk leen ci Adama ak Awa kooku amatul loo koy sous-estimer maanaam moo tax man la Ousmane Sonko ku koy bañ ci Sénégal doo gor moo la gën ba koo yaakaar ne koo yaakaar rek Ousmane Sonko moo ko gën parce que li mu def amul ku ko mës a def dans l'histoire ci àdduna amul ku ko mës a def ci Sénégal fii ay ndonol kër bàyyi doo nga dañ ciy rayante ndonol kër bàyyi ay maa war a jiitu maa war a nangam koo leen xalaat nag ne koo leen xalaat ci Sénégal ci taxawaayam fii ñiy dund nii koo xamante da ngeen xalaat ni baax na man damaa jàpp ni Ousmane Sonko ku ko gën yeewoowul ci kaw suuf ci Sénégal bokk Sénégal gii ma maîtriser Sénégalu tey gaay laa wax ne waxuma Sénégalu barkaati démb ak barkaati waat démb fekkeewu ma ko mais Sénégalu tey jii ma fekkee ku gën Ousmane Sonko yeewoowu fi kon son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Faye yow lay waxal déglul Seydina Ousmane discours tayam bi nag wax na ci waxaat wu am solo mais ñi la bañoon démb say noon buñ demee ba di la gërëm war ngaa xoolaat sa bopp gars yi am na lu xew de dañoo mënta wax nag instant bi parce que dañoo focus mais moo bëgg élection yi ñu gañe ko pour Seydina Ousmane maanaam ñun patriotes yi dañoo amaat sas wu teguwaat suñu kaw pour gën a siggilaat Seydina Ousmane parce que li muy xeex nii yëpp ñun ñëpp xam nañ ni majorité bi muy ut nii lépp lii muy daj nii lépp feebar di campagne daj ay coono pour projet bi jëm ci kanam te projet bi pour ñan la pour ñun la pour son excellence le président de la République Diomaye Faye am ndam kon nag nanu ko dooleel le maximum bu ñu defoon présidentiel pour wane ni waa ji maanaam fa mu nekkoon da koo romb ci xolu sénégalais yi bu ñu paree nag lu ñuy lijjanti ñu doog koo lijjanti ndax man mii rek bari na ay compte yu ma war a lijjanti waaw ci nguur gi ministre yi président bi yu ci bari tey nag Ousmane Sonko daf maa confirmer sama xalaatin woowu ma doon am waaye daal li mu wax rek ñi la bañ tey bu ñu demee ba di la tagg nga xam ne bi la Seydina Ousmane tànnee ñoo doon taxaw naan soxlawuñu président ASC ñun président de la République lañ soxla di la xas di la tuutal di la wax lu ñaaw tey ba nga nekk ci kaw ñu wëlbati ko di la tagg di xas Ousmane ndax loolu xel nangu na ko xoolal gars yi li ñuy procédé ñu doon xas Diomaye tey ñooy tagg Diomaye di xas Ousmane Sonko xel nangu ko kon nag
Seydina Ousmane ñun moom la ñu bëgg, ñun moom la ñuy topp, ñun moom moo ñu la joxoñ si Diomaye Faye ñu topp la billahi wallahi wa tallahi. kon Seydina Ousmane bu demee ba bëgg dara ci réew mi dem ba bëgg dara ci réew mi di ko wax muy tëf te nga xamante ni nii yow yaa ko war a njëkk a exécuté, loolu du ma ko nangu te xel nanguwu ko, parce que daf ñoo wan d'une manière dafa ñoo wan ni kii il est désintéressé ci àdduna. ndax nguur kenn musul woon xalaat ni nit dina ko jël di ko yéene keneen ku dul sa bopp, ba ci ñoom Macky Sall moo tax prévoir ñu woon li tax Ousmane Sonko am ndam ci bett leen mooy prévoir ñu woon loolu format boobu. ñun jàkkoon nañ ni doomu aadama yéenewul nguur sax ku mu bokkal ndey ak baay. kon nag Seydina Ousmane moo wax nag ñu dégg, te barki démb wax naa ko ne nii muy demee nii du noonu. léegi nag comme wax na ni nii mbiri di demee buñ ko déggaloon, déglu leen li mu wax de, buñ ko déggaloon mbir mi du demee nii. léegi nag kon kan moo ko ñàkk a déggal, kan moo ko ñàkk a teg place am, kan moo ñàkk situation bi, kon kan moo ci am responsabilité. man ko naa dama naan kenn la, muy son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Faye. jëlal say responsabilité nga jubbanti Sénégal ndax loolu moo tax ñu fal la. jëlal say responsabilité projet bi ak philosophie ak engagement yi ñu doon demee, courage bi ñu doon demee ba askan wi bëgg ñu jox ñu réew mi, nañu continuer ci dynamique boobu. layam bu doon mooy joxe réew mi duñ ko jot. ngërmande ak sant ak ngërëm bu fekkoon ne mooy am réew mi duñ ko am. wax ju bon lañ ñu daan wax, muy kilifa diine, muy kilifa aada, muy kilifa boo mën a doon, suñu ko ci kan kàddu di wax ju ñaaw lañ ñuy askanale wala ñu ne koy gaaruwaale. tey képp ku la wax lu ñaaw naafeq la, waaye képp ku la daan tagg démb, xas démb, tey mu lay tagg, naafeq la. Diomaye Faye yow ak Seydina Ousmane képp ku leen wax lu ñaaw naafeq la, waaye ña leen daan tagg démb tey buñ xas démb bu ñu ñëwee tey di la tagg di xas Ousmane Sonko, ñoo ñooy naafeq yu mag yi. ñun nag duñu ay ngaaka, te duñu mus a doon ay ngaaka. ay je vais réconcilier les sénégalais, yaa ngi tardeel sa bopp. 5 ans rek la ñu am. sénégalais yi jotewuñu dara. dafa amoon ñoo xam ne dañ fee nekk jàpp sénégalais yi di leen noot. sénégalais yi ñooñu lañ joteloon, xeex nañ leen ba Macky Sall daw na, ñi ci des affaire bi ñu roon nekk nañ fi, ñu ñoo yor nguur gi, képp ko jubadi nañ ko teg ci yoon. gis nga loolu sax, gis nga sénégalais yi jotewuñu dara. dafa am ñoo xam ne bëgguñu Sénégal dem. intérêt mooy Sénégal di wéy di wëlbët di wéy di dundee alalu askan wi. ngeen ñëw woote jub ak jubanti ñu xam ne yéen ay nit ñu baax ngeen, ñu noonu leen di défendre yeneen i intérêt réew. seen réussite nag seen réussite jaral ne leen Sénégal échec. ñooñu nag dañ leen a war a combattre. di ñooñu soxlawuñu juboo ak ñoom. bu dee ñooñu ñoo tax ñu ay dañoo war a jubóole, sénégalais yi jotewuñu dara. benn problème lañu amoon muy Macky Sall, yàlla jëlee na ko fi. bëgg a jubale sénégalais yi bay xët droits humains, di bàyyi nit ñi ñu leen di agressé, di leen toroxal, di leen gaañ, mais c'est ça suffit. l'hypocrisie sénégalaise ça suffit. ay baalewuma yooyu nekkuñu ci loolu. il faut ñu jël yoon, ñu agir ko comme ni yoon waxee, jeex na point. soxlawuñu émotion, ñun soxlawuñu ko. soxlawuñu président bu émotif, soxlawuñu gouvernement bu émotif, soxlawuñu gouvernement bu naïf boo xamante ni dañ koy rouler dans la farine, di ko gëmloo ko ni yow da ngaa war a defee neneen nan ngay defee neneen lu dul yoon li mu wax ñu def ko, ku ko mënti def ñu agir ci kawam, koo mën a doon. mais loolu moom la moo tax ñu fal la. mais mënuñu fal gouvernement, mais ay nit di saaga ay nit, di wax ay góor lu ñaaw. xoolal Cheikh Thiam barki démb lu mu wax, mais ñuy wax du n'importe quoi. ñu ne non au nom de la démocratie, wala on veut faire autrement, wala du bëgg ñu def li Macky, mais li Macky daan def yéen da ngeen ko ñemee def, da ngeen ko mënta def sax. li Macky doon def mënoo leen ko def, te du ngeen ko def, parce que amu fi koo xamante ni tey jii li Macky doon def nga xam ne reetaan dañ la ciy jël tëj la ci kaso, bind Facebook ñu jël la tëj la ci kaso. mais ay nit di taxaw di avancer ay propos yu dangereux, di saaga ay nit. Ousmane Sonko yow
war nañoo seetaan ci réew mi li ñu saaga Ousmane Sonko pendant presque 10 ans ñu dem ba yor nguur gi ñuy seetaan nit di osé di saaga Ousmane Sonko et on nous dit au nom de la rupture dañuy accepter loolu du gore yéen nguur gi laa la wax loolu du gore. sant naa yàlla nag ba Seydina Ousmane waxee fekk si ma ci nay faiblesse bi nga xam ne nguur gi faible na ko waaye fekk si ma ci day moom alerté na wax naag kilifaam di Diomaye Faye ne ko nii ngay demee nii ñuy doxee nii du nii ñii ni ñu leen bëgg ni nga leen bëgg a yoree ni nga bëgg a maslaawe ak ñoom ñii xamuñu maslaa ndax jubuñu dañuy dund seeni dernière heure mu ngi mel ne nga dàq ci kaña ba mu sës ci miir dalay jox bakkanam nii fi mu toll nii dee moo leen gënal dund kon ñooñu dañoo war a agir ci seen kaw Sénégal yàqu ngeen échec ni ngeen bëgg jubbanti réew mi bu ngeen ko bëggee jubbanti ñoom seen maanaam seeni ndëng tey lay wane kon ñoom du ñu mus a bàyyi du ñu mus a bëgg ngeen réussir kon ñooñu ñooy noonu réew mi ñooñu su réew mi soxlawul juboo ak ñoom kon arrêté leen ay veux réconcilier les Sénégalais je suis le seul président des Sénégalais xaw ma di président de tout on en a marre de ça on en a marre on en a assez il faut agir on vous a donné tous les pouvoirs vous êtes légitime vous êtes légal 54% musuñu ko falee nit ci Sénégal gars yi dañu tuur seen deret pour ngeen tegu ci teg dëkk bi ci dëgg ñun ñëpp xam nañu dëkk bi nekkul ci dëgg bëgg a wane ne nag man dama rupture ba ñu ray ba jalgati Sénégal loolu dañ ko dul nangu duñ ko nangul kenn te Seydina Ousmane ay waxam gor waru ko maanaam gore bu amee ay waxam kenn waru koo delloo ginnaaw yu bëri nag mënu ma ko wax élection yee tax mais bu élection yi jàllee yu bëri dinañ ko tegaat ci taabal ji ba ci mbiru Samba Ndiaye yi naan ay maa bu ku mës a saaga Ousmane Sonko kenn du la fal ci Sénégal mais loolu lu ñun nañu siggil suñu gor si li mu dund dafa metti ñu def ko lu nekk tey ñuy seetaanaat muy am lu ko naqari loolu du gore waaye na mbiri nañ ñaan yàlla dimanche yàggatul ay Barthélémy Dias yi duñu kaa dafa am lu tax ñuy doxalee nii parce que état bu faible lañu gis président buy baaxlu buy layam-layami buy yërëm tëlu buy émotif buy wane ni man dama waaye mais wala boog te loolu dañ koy dénoncer ñun soxlawuñu lii Seydina Ousmane dañ ko war a protéger dañ ko war a sargal dañ ko war a téye dañ ko war a wormal les gens te disent waaw tu es le président de la République waaw kii daf lay kii yow moom ku yaru nga yow ku kii nga bëgg a gugal loolu sa bopp mais loolu moo am tu te permets ay nit di lay laaj sax nga naan loolu moom la concerné te ñu jaay ñëpp Sonko mooy Jomaay mooy Sonko ñu bëri mënaguma kaa wax mais il faut arrêter cette hypocrisie sénégalaise hypocrisie sénégalais bii nañ ko arrêter yàlla moo ñu gën a baax fuuf dafa defar àjjana defar safara ñi mérito àjjana dañuy dem àjjana ñi mérito safara dañuy dem safara wala boo ñun ñu nekkul équation bu metti pourquoi ngeen ñuy teg tan bii ñuy tegu on a trop souffert wala boo on a trop souffert on en a assez Ousmane Sonko a trop souffert pour lan ay nit yu tekkiwul dara nekk minorité bugg a noot majorité au nom de la rupture au nom de la démocratie pour lan ban rupture la loolu léger ut mais xoolal li xew ci Sénégal wax ju ñaaw ji wax ju bon ji Casamance bàyyiwuñ benn sujet jàpp Ousmane Sonko di ko wax lu mel ni xame billahi bu ñu continuer nii ñun patriotes yi ñooy majorité ci dëkk bi bu ñu continuer nii patriotes yi ku wax Ousmane Sonko naka su dul ñoon ñoo koy fajal seen bopp mais lan mooy lii ay waaw man fii lañ lay dugal ci kàmb boo xam ne doo fa mën a génn ëllëg ci biir ñoom Ousmane Sonko du wét mukk wallaahi li ma bëgg a wax bu élection yi jàllee dinaa ko wax gars yi fii laay yemandi ko am ñaari junni yoo may mayal ku la neex jaa ngeen jëf